salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ndongale Baye Fall Dieng wakkaan naqan moo dee si di nuyuwaat baax di leen siyaare te di leen baal àq di leen baalu àq ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru koor di baalu ñëpp àq di wax ne yàlla nañu suñu borom boole jéggal suñuy rëcc yi njëkk ak yu mujj luñ yëg ak luñ yëkkut lu ñu xam ak lu ñu xamut luñ tay ak luñ tayut moom mi nga xam ne mooy aji jéggal ji te kum jéggal nga jéggalu yàlla nañu jéggal di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñoom ay jotaay di leen jox seen wàccuwaay di wax ne weer wi li ci nekk ci ay yiw yàlla na saa borom def ñu jot ci lépp def ñu yàggaa fekk at yu bari di ko woor ànd ak wér ak xéewalam yi di jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam comme niñ ko baaxoo àndee nag ci jotaay fàttalante te ñuy ñëwaat ci tomb yoo xam ne sëriñ bi da ko daan dénkaane nekk ay bind yoo xam ne daanaka jamono jam ko doon wax mel na ni jamono jooju taxu ko woon a jóg ndax jamono jooju ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon defoon na si ñoom loo xam ne fuñ toll dara ñuru leen lu dul fas yéene jëfal yàlla saa borom fuñ toll dara ñuru leen lu dul fas yéene nekk ci li nga xam ne moom la yàlla digle te duñ ko booleeg daray wax ci jëf rek lañ nekkoon kon mu mel ni sëriñ bi daanañu dénk ne na ngeen moytu ñeent jikkoy picc yi bi ci njëkk mooy nee na ngeen moytu jikko piccim jàmbu jóob picc mi naan jàmbu jóob nee na jàmbu jóob de day solo ba jekk te du dem fenn dara taxu kaa jóg mel na ni loolu buñ koy misaal ci jamono fi mu toll ñoo xam ne maanaam boo leen gisee dañuy solo ba mel noo xam ne da ngay yéemu sax ci ñoom te fekk na amaana li nga xam ne moom lañ yor kaw ba suuf moomuñ ci dara ay yitte dong moo leen tax mel noonu boo demee sax dañ ko àbb bi ci beneen bi ci topp mu ne na ngeen moytu jikkoy picc mi nga xam ne mooy guutur nee na piccum guutur kat coow lu bëri na lool waaye njariñul kenn nekku si boo ko rombee na nga wëy te dem sa yoon mel ni loolu liñ ciy dégg mooy jamono ji fi mu ne coow lu bari na lool am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di wax loo xam ne wóoru leen dañuy xëy suba ba ngoon di wax loo xam ne amul leen benn intérêt di wax loo xam ne xamuñ sa dara kaw ba suuf boo leen toppee di leen jéem a lijjanti mbaa nga bëgg faa ne di débat ak ñoom yàq sa temps te ñoom loolu rek mooy seen yitte kon ñooñu boo leen rombee ak seen coow loolu wëyal rek te dem te yow nga xam li nga bëgg xam nañ cay nekkee xam nañ koy utee loolu rek mooy lam solo beneen picc bi si des mu ne tan nee na bëgg naa fu mu toll di lekk yàpp te nanguwute sonn moo tax midi rek lay lekk kon nag loolu bëri na jamono ñoo xam ne fi mu ne nanguwu ñoo liggéey waaye fuñ toll dañuy bëgg woomal fuñ toll dañuy bëgg nekk ñu neex te nanguwu ñoo def dara ci riba rek ngay dëkk di ko lekk kon nag mu mel ni loolu bari na lool ci jamono ji ñu war kaa bàyyi xel bu baax a baax ci uti nii ci jamono bu mu mën a doon rek xam ne yàlla moo yor xéewal yi te kenn ku ci nekk li nga xam ne moom la digal ci yow faaw day ñëw ndax nee nañ wërsëg ak ab dik ñoo yem lu ci xas ba ñëw loo dàq du dem waaye lu ci ñëwagul loo ñodd du ñëw kon bul sonn wéyal lëg ci ndigal yi bu ko defee saa borom moom li mu warloo ak yow dina la ko defal te kenn mënu la kaa xañ nee na beneen bi ci des mooy am séq waaw ganaaruk séq nee na ganaaruk séq fu mu gis bu jigéen ba amatut yitte jëmatut fenn damm na laaf ba defe ne yéega ca des bari na ñoo xam ne fi mu ne soxna suñu gis jàpp nañ ne ñoom ñoo ci jekk waaw bëgg a boole ñëpp te loolu mënta nekk da nga xam ne kan maanaam àdduna ji bànneex bi du wëy mukk faaw daa am fu muy yem kon nag na nga yar sa bakkan te na nga xam bu baax li ngay nekk lan la doon ndax fi mu ne nii loo fi mënti nekk ñëpp soxna yëpp boo leen dajale woon kat du tee benn bis dana ñëw ñoom ñëpp nga wan leen gannaaw jiitu ji leen wala ñoom ñëpp ñu wan la gannaaw jiitu ji leen ndax dee moom faaw day tàqale ku ne ak ku ne kon nag nañ bàyyi xel bu baax ci njàngalem Serigne Touba am solo moom te ba tey Serigne Touba ne jamono ngi ñëw téere yi dinañ ne gàññ comme mi ne gàññ ay teggin réer mër neen su boobaa maa ngi leen dénk ak taalibe na ngeen làqatu sa ak taalibe te ngan ko ci bañ ba ñuy wax ruux seen te bu leen ñax ba ñongati du ko yóbbu mu ne su boobaa maa ngi leen dénk yaar na ngeen di roote fi man di sotti fi man nee na su boobaa ma fàggul leen ci yaar fa ngeen di rootee du jeex fa ngeen di sotti du fees te fàggul leen sama yetti yëfi bopp su boobaa nee na su boobaa bu ngeen toogati fu ngeen toogati man ne seen biir ku jóg di dem ma ànd ak moom soxla sum am ma fajal ko kon sëriñ bi bàyyi lu ñu dara laabari nañ ci lépp comme li sëñ Bay Jaxate di wax rek naan yëf yi fi Bàmba bawoon kuy woote rax si sa yëf ma bàyyi laaj yooyu yëf te yem si yëf juuti kon lu la waay mën a wan loo xam ne sëriñ bi mosoo dégg kenn mu ne la sëriñ bi daana def lii wala sëriñ bi daana digle lii wala mës nañoo def lii ci kanamam see boo na nga bàyyi loolu wan ko gannaaw xam ne kat sëriñ bi amul jot amul temps amul maanaam waxtu woo xam ne da koy yàq ci dara moom léppam jaamu yàlla la te sëriñ bi
dëbbum gémmeñ lay dëbb dana mokk te kenn du yëg. kon fu waay mën a ne jàpp ne la nga fay neewale Sëriñ Tuubaa mooy di xuloo ak di werante na nga xam ne loolu nga xam ne ca nga ne sëriñ bi nekku ci woon, ndax moom mësta faat waxtu yàlla, mësta mooy li nga xam ne moom la suñu borom digle, saa su ne ci lay nekk sax si ba nim fi jógee, te maanaam loolu rek la doon digle. kon lu ci waay mën a ne na nga ko xool bu baax a baax a baax a baax, te lim bindoon léppam fi amul dara loo xam ne da kaa digle woon nga mën kaa laaj benn murit wala ñaari murit te du la ci wax lu wér. kon loo ciy jëf na nga ko gëstu bu baax a baax a baax ba xam lan moo taxoon sëriñ bi doon ko wax, kan la ko doon waxal. kon ñu ngi jégg lu baax di siyaar di wax ne yàlla mi nga xam ne moo am yërmande te yërëme yal nañu yërëm teg ñu si yoonam wu jubba te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, ndax dañoo doon ay jaam yoo xam ne mënuñoo ñàkk def ay rëcc rëcc ngir suñu borom moo ñu ko bindaale. waaye nag buñ ko defee niñ koy tuub sa saasi, ndax suñu borom moo ne ku tuub ma jéggal la, te maanaam moom aji jéggale la, mën naa jéggal lu ne. jaam nu mu mel rek ba jàpp ne sa borom mënu kaa jéggal rek mën na kaa jéggal. kon bul tàyyi mukk ci tuub, bul tàyyi mukk ci ñaan, ndax lépp ci moom lay jóge. kon ñu ngi jégg lu baax di leen siyaare di leen ñaanal tawfeex di leen ñaanal weeru koor bi lépp lu ci ne ci yiw niñ ko waxee woon ci tàmbali bi yal na sa borom jotalu ñu si di jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. di leen jaajëfal baax di leen ñaanal tawfeex ak taysiir saxaadatu daari ni nuuru daari ni barke Cheikh Ibrahima Fall jaa ngeen jëf.